baax a baax. ok. xalifa bi moo lay nuyu di la ziar. muy Serigne Cheikh Bintou Fall. dëgg la di xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Daat. dëgg la sa xarit. mu ñëw nag ci turu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina. ci Serigne Cheikh Jëmb Fall. di xalif général des Baye Fall. dëgg la ba ñu ñëw léegi ci yoon bi woote na ci ndigalam. macha allah. wax dëgg yàlla di am naqar. di ko ànd ak tiis ci mbokk. mbokku jullit. mbokku lislaam bi fi wàññeeku. dëgg la muy Sidi. dëgg la te yow ngay léppam. dëgg la di xalifaam. dëgg la di magam. dëgg la taxawaay lépp. macha allah dëgg la. sëriñ bi nag nee na amul kenn ku mu ko jaal ku dul yow. dëgg la kay jërëjëf. nee na mi ngi la koy masaw di la ko jaal bu baax. jërëjëf te di présenté mbooloo mi. dëgg la sëriñ Demba Faye Kosek. moo nekk nii di taalibe ci sëriñ bi. dëgg la kay. sëriñ Xaadim Ndiaye. nekk itam taalibe ci sëriñ bi ci jëwriñam yi la bokk. dëgg la kay. ah Alioune Badara Dia. moo ngi ci délégation bi la bokk. dëgg la. am ñoom Fallou. ak ñoom Serigne Bass. mbooloo bi nag xaw naa bari sax waaye nag ñëpp mënuñu fee bokk teew. sëriñ bi defoon nañu jël tuuti ci délégation rek daal di ñëw teew fi. dëgg la kay. sëriñ bi nag nee na ñu ngi sant bu baax. ci mbooloo bi nga xam te ne ñoo def ko ñu présenté ko. dëgg la nee na day jox sëñ Salim Ndiaye. pour mu am kàddu yu mu ci jàllale ci turam. incha allah. alhamdulilah alhamdulilah alqaa'il fi muhkami tanzilihi wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillahi wa azamihim muhammad المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا للدين سراجا منيرا فضيلة الشيخ أحمد ci ndigalal sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara ki ñu bokk ci Sénégal bokk àdduna yëpp bokk muy fadilatu Cheikh Mouhamadou Lamine ñaan suñu borom taas ci barkeel sëriñ bi nee na ñu la koy ziyaara dina ko jaar réew mi waaye ko jaar àdduna waaw fii bi nitu àdduna la àdduna yëpp ñoo ko bokk du woon du nitu taraf islaam la woon kon ku mel noonu su fi bàyyi ko lislaam moo ñàkk waaye réew mi ñàkkul waaye lislaam moo ñàkk àdduna umma islam yi lépp ñoo ñàkk ci lëbi kenn ku ne xam ko ci taxawaayam ak pëstéefam ak njàmbaaram ak fitam ak xam-xam yooyu bu boole woon di jàmbaar di borom xam-xam di borom fit waaye di borom mawhiba illaahi su yàlla may ndax lii mu taxawal lay tegtal la ci ne moom dundam lépp def na ko ci lislaam lii nga xam ne moom la ko suñu borom xiiroon mu daan ci liggéey lislaam ba turam daj ci àdduna tur wa daj na àdduna fépp jàpp naa ne wal faj bi daj na àdduna daj gi àdduna dara waralu ko lu may lislaam rek ndax moo doon waxukaay yu ñu mëntoon a wax ñi seen baat suufe woon te mënuñu koo jot li wal fajiri lañ ko doon jooyee ñi sori woon ba kenn mënu leen a gis wal fajiri moo leen daan wane ñi jege woon it te ñemewunoo wax wal fajiri lañ daan waxee kon sëriñ Sidi wàccoon na ak lislaam ndax jëfal na lislaam loo xam ne kenn du ko fàtte dundam gépp gàtt na waaye gudd na de ndax mën nañu jël misaal rek ci maam Mariama Bousso mi waajur Sëñ Touba 33 ans rek la dund 33 ans bëriwut kon 68 ans wu sëñ Sidi Lamine mel na ni ku dund xarnu mel na ni ku dund téeméeri at ndax li mu ci bëgg a def lépp def na ko waaye defal la ko boppam de lislaam la ko defal rawatina Sénégal gii mu juddoo muy ku baax ngeen bokk fu baax di ñu baax waaye lislaam rek ñor ba taxul mu jël dundam gépp def ko ci
liggéey ci la liggéey boo xam ne kenn du ko fàtte. ñu ngi ñaan sëñ Ahmed yow mi fi des nekk fi ak njaboot gi ñu ngi lay ñaan sama borom wéral la ñu ngi ñaan yàlla kàttanal la ñu ngi ñaan yàlla dolli wér gi nga yàgg ci kanam njaboot gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax man de léegi laa koy wax ma ne man de damaa jàppoon ne bi may jàng arab dama jàppoon ne ku gën a dégg ku gën a neex Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum arab ku ko gën a neex amul waaye bi ma njëkkee seetaan si Lamine Kaolack ma doon étudiant arab ma ne yàlla daal ndekete def na ci réew mi loo xam ne kenn xamu ko mooy nit ku amul noonu Sidi Lamine mooy nit ku amul noonu wala ku ko noonoo yi tamit de l'islam da laa ñëw waaye moom da ci diine la doon dox ndax këri diine yépp la amal njariñ ñépp la amaloon relation reportage yépp laa seetaan ndax dama koy dund mardi bi mu nelawee ba ni may ànd sëñ bi di ñëw Touba maa ngi seetaan séquence yi jaar wal fajir yépp maa ngi koy gis waaye bi ma ci gën a marqué mooy lii sëñ Maodo wax Maodo bu àla jàbbay si mu ne Sidi Lamine yàllaa ko may loolu nag lu am solo la yàlla nag in yansurukumullahu falaa ghaaliba lakum ndimbal yàlla la amoon waaye ndimbal li bi mu ko amee ba noppi tamit xam na ne réew mi rek la ko war a defal na ko réew mi bi mu ko defalee réew mi tamit defal na ko umma islamiya yàlla na ko yàlla fay te yàggal leen fi yéen yi ay magam la woykatu arab ba waxoon rek dafa noon de almaru dayfun fi lxayaat wa kazalika inni dayfun tanqadi al a'mar fa ida aqamtu fa ina saxsi baynakum fa ida raxiltu fa surati tazkari yàlla na ko yàlla fayal jërëjëf jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum salaam yamatu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yéen yéen a ahlu bayt incha allah ay sorofaaw ngeen si andi nuyoo ak siyaar ak ñaal ci turu sunu waajur sunu kilifa sëriñ Cheikh Jëmm Fall moom mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall tey kaw suuf nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ma ñëwit ci sama taxawaayu bopp ci kër gi ma bokk ci biir bokkaat ci biir kër gi muy kër Cheikh Abdoulaye Fall Ndar Cheikh Abdoulaye Fall Ndar meññ suñu waajur suñu Modou Abdoulaye Fall Ndar sama maam laa jàpp la ñëw suñu bismillah bu dee xamuloo ko woon parce que nga alhamdulilah yokk ko ci li nga xamoon alhamdulilah kon loolu xam-xam tey ñëw ci sama tur ak turu njaboot gi yëpp ndax ëtt diine yëpp benn la dëgg la maam Abdoulaye Niass maam Abdoulaye waroon ko am taxawaay ci mboolem kër diine yëpp dëgg la dëgg la médiation yi nga xam ne sax daana ko def ci biir kër diine am na lu ma ci xam dëgg sama waajur nettali na ma ko kon nag su ma ñëwee tey ci turu jamono Cheikh Ibrahima Fall yëpp dina jaare sunu mbokk sunu xarit doona li sama xaritu waajur wallaay dëgg ku wër ay mbindam tey wallaay ay lettre am ñu ci fekk lettre boo xam ne sama waajur ñoo ko bind ay doom sax dëgg la lettre arabe dëgg la jaar la ko ci Papa Ngagne Ndiaye jox ko dëgg la dëgg la yii mu yónnee ko dëgg la yii mu ko daan yebal sëñ jàmm fay mi dëgg la di nga xamal ne moom Sénégal gépp ko bokk dëgg la wallaay ñëpp ko ñàkk wallaay fan dëgg la moom maa ngi ko miine bi may jàngal Alxuraan dëgg la kër sëñ Mor Mbaye Cissé waaw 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 sama xarit la woon lool boo daan ñëw waaw ndeysaan foofa booba nun ay tout tànk ay ndongo dëgg la waaye waxtu wu nekk danaa ñëw ci sëñ Mor ñu ko daan bàyyi xel ba ci bi muy taxawal journalam boobu wala waaw waaw dëgg la exemple yi doomam jooju féetewoo nag sëñ Sadio sëñ Sohaïbou Cissé waaw sëñ Sohaïbou waaw ki gaañu sëñ Abdou Cissé sëñ Abdou waaw mu daan fi mokkaloon ndax sëñ Sadio moom daan yoon jébal ci man waaw sëñ Abdou Cissé la waaw dëgg la sëñ Abdou Cissé exemplaire yi mu njëkk a tiire am na si wala bokk na si yi mu njëkk a tiire dafa doon jox sëñ moom la si dëgg la dëgg la ñu daan def bande ci histoire Seydina Muhammad waaw dëgg la daan def ak loxo dëgg la
boobu man bi ma koy xam. ci étape boobu la toll. boobu ësseegul ci niveau bii. dëgg la. boobu nag laa ko dara topp ba léegi. dëgg la macha allah. waaw yàlla dogale mu amoon kóllëre ak sama wayjur. dëgg la. mu bàyyi ko fi nag. naa mi ngi soog a toog. waaye dama naa ñu jokk si kóllëre gi ci yow. jërëjëf yokk incha allah ndax yow yaa ko fi defal. dëgg la. ak i doomam. dëgg la. man naa ñëw jokk si kóllëre. dëgg la taawam. jaar naa ca. xalifa nañu wax xalifa. waaw maa ngi naa ñëw jokk si. ok. kóllëre gi jokk si mbokk. incha allah incha allah incha allah. moom de mënoon naa def ni waa Ashabul Kahf. dëgg la kay wallaahi ci lu wér. dañ ko xumtuma rek. waaw rek la. rawale pas-pasam. dëgg la. waaye noonu sax baax na Ashabul Kahf. dëgg la def baax na ndax pas-pas la bu rawal. wallaay dëgg la kay. waaye damay joxe masala. waaw dëgg la. waaye dafa def ni Seydina Isa Ali. incha allah. dëgg la. dox ak moom bàgg ci Quran. Ahmed seetal xalifa. def ni. waaw dañ ko téléphoné mu ñu. def ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. jàllale mission bi. taxaw ko. waaye nag dafa boole woon lépp. dëgg la ndax diine l'islam. dafa matale. dëgg la. ndax wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin ak wa ma arsalnaaka ilaa kaafa linnaas yooyu yëpp ak matale la war a doon. waaye moom déggoon diine ak xam nga xamoon alxuraan moo tax matale woon ci lépp. dëgg la moo tax na moom tënkutoon boppam ci mel ni mbir rek. wallaay fa dafa ubbi ko woon ci lépp. lépp foo dem rek dugaloon na ko loxoom. tamit lu baax. wallaay kon nag ngeen di indi suñu njaay turu njabootu maam Serigne Fall gépp. jërëjëf ak turu njabootu Sëñ Ablaye Fall Ndar ak njabootu Cheikh Modou Ablaye Fall ñoo nga xam ne maa na ci bopp bi. man nag damaa xool xam ne awma leen lu ma mën a jox. loo xam ne rëy na ni alxuraan moo tax ma ne naa indi alxuraan muy sama njaal jërëjëf ndax ba nga xamante ne moom ci daara laa xamante ne moom ci daara boobu maa ci daara di bind andiwu di jàng kon ma jaale ko alxuraan jërëjëf waaw jërëjëf waaw kilifa yi ñu ngi leen nuyu bu baax jërëjëf ñu ngi leen nuyu bu baax jërëjëf nuyu bu baax jërëjëf yàlla ci bopp moo wax ne ñu ngeen jotee nuyoo li ngeen delloo nuyoo bu gën a rafet waaye nag bu mu yées li ngeen jox ñun li ñu boole dafa bari li ma lay wax nag ay xam-xam la yu am ay firnde ci téere ak ay seede ci mag ñi ci bari sama baay laa ko déggee te moom dafa jaxasoon ak mag ñooñu ñëpp benn Cheikh Ibra Fall ak Baye Niass ñoo bokk kenn ku ñu leen tudde muy sëriñ Kellel Ceerno Ibrahima Thiam booba ñu nga Jolof bu xamante woon nag ki nga xam ne mooy waajuru góoru Cheikh Ibra waaw bi mu ñëwee ñu tuddee ko nu sama baay mooy wax ne kooku maamam la moo jur yaayam sama baay bi mooy wax ne ma Cheikh Ibra bi mu bis bi ñu koy tudd mu ne weñ yoo xam ne kenn xamul lu ñu toll ñu doon wër bopp comme ni ñu wëree kaaba mu ne ah loolu mosuñ koo gis weñ yi kenn mënu leen daax kenn xamul fu ñu jóge te buñ ko dellooyee rek ca la weñ yi dakk ñu bokk loolu muy numéro 1. macha boobu xasida laa ko tuddee wallaay macha allah. xasida yi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. wallaay moo Sëñ Tuubaa tënk. waaw xam naa ko moo tax ma àndaale nag. jërëjëf. ndax moom mooy kii. waaw dëgg la wallaahi. waaw xam nga boobu jàll. am Balla Faty moo jur soxna Seydou bu Ndiaye Njare. dëgg la wala Seydou bu Ndiaye benn Seydou bu Fall waaw. wallaahi noonu la demee. waaw kooku di benn bi ci des itam Cheikh Ibra Fall bi muy laata dem ci Sëñ Tuubaa mbooleem daara yi jotoon am Sénégal bosam moo mënoon même naari gànnaar yi dañ daan ñëw Ndar di jàng Cheikh Ibra waaw xam-xam bu ne ci téere moom moo ko ëppoon ci Sénégal maanaam li nga xam ne ñu xamuñu ko mooy Cheikh Ibra Fall moo ëppoon xam-xam gënoon a rëy daara déggoon yaaram ba jaaxal yaaram yi ndax xam nga cosaanam yaaram la ñu weex tàll ñoom ko meññ ñu ko meññ ndax sa xam nga Fall du sant wolof tu naar la waaw kon nag loola ba mu amee nag ba mu demee ci sëñ bi itam
sëñ bi xam na ne téere yi moom moo ci raw waaye li nga xam ne binduñu ko loolu mooy li leen boole waaye li ñuy bind Cheikh Ibra Fall ci nit ñi te loolu li ñu xamuñ ko parce que dañ def benn caricature wane ne ku doon soli sagar la nangam ko Baye Fall mooy ku soli sagar xamul dara kii yooyu yëpp dara amu ci numéro 3 mu nekkoon di dammel tey loolu moom lu ko doon di dammel ca Kajoor di téeñ ca Bawol ba nga xam ne it ci ni ma ko déggee ci sama waajur ñu ne taaram góoreyu na ba nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne ay lingéer lañ dañ doon xëccoo pour mën a bokk ci njabootu mu denc mu xaritoo nag ak sama maam Alaaji Abdoulaye Niass ba fii nga dégg ñuy wax Touba Kaolack sama maam moo ko dogaloon gannaaw gi lañ ko jox sëñ Basiiru waaye moom foofu moom kër Cheikh Ibra Fall la jëkkoon a dëkk tudd léegi nag ci seen wëlërante mu tuddee ko sa maam sëñ Abdoulaye Fall Ndar Alaaji Abdoulaye Niass la dañ ko tudde waaw am na fii sa benn mbokk boo xam ne moom sëñ Moussa Mbacke mu sëñ Cheikh moo boole nag moom dama fa santul Fall waaye wàllu ko yaaya moom yooyu daf ci am ay teg kii daf fi ñëw fi di ko wane waaw bañ xam ko bañ ngeen koo xam waaw maanaam daal mën naa wax ne Cheikh Ibra joxuñ ko àqam fa mu ne ak li ñu won nit ñi ça n'a rien à voir mi ngi mel ni nga ko wax ne jamaa la ñu indi benn këriñ ni këriñ gi mooy jamaa la fekk déedéet jamaa baa nga ñu denc waaw Cheikh Ibra moom te fu ma amee occasion naa ko leeral nii parce que nit ñi li ñu réere dañ leen koy waxal loolooy xam-xam waaw te ñi dañoo réere Cheikh Ibra waaw sëy gi mu sëy sëñ bi bokk na ca ndax bañu suukar lu mu réere boo ko defee ci ndox boo gëstoo boor bu te dootoo koy fekk waaw ndax sëy gam ca sëy waaye boo ma see ndox ba moom rek lay sax li nga wax ji dégg man fekkee ne sëñ mooy ndox mi seey na ci waaye boo mosee moom rek lay sax waaw loolu lu ñuy xaatir la waaw ñu dellu bokk ak tey waa kër Cheikh Ibra Fall ci maarifatu billaahi waaw loolu yeneen këri diine yi xamuñ sax mooy lan waaw yàlla xamuñ lu muy sax waaw te nit bu xasee ba saf yàlla ku ne neex na ku newul neex na saf yàlla nag moo jafe waaw te mënoo saf yàlla te seeyoo ci biir yàlla waaw seey ci rek amul leneen loolu itam ñu dellu bokk ko moom moo tax toujours naka jekk ku attaqué Baye Fall rek mu attaqué la parce que dañoo dem ñu ne nangam ak nangam lii wax affaire ju lii yeneen ngeen mën leen kaay leen wax tooñ gu ndaw ak tooñ gu rëy xamul avocat bu mag moo am wala bu ndaw boo amee bu ndaw foo jaar ñu duma la boo amee bu mag koo tooñar bi te xanaa bu fekkee ne Baye Fall amul lu mooy sëñ Tuubaa comme avocat te ñun ñëpp jàng nañu alxuraan mu ne man dale chando illaa bi nii moom mooy jox ndigal kay lay te ka muy jox ndigal day nangu la mu wax te mooy seen avocat nañ tëdd nelaw waaw kon nag mbir mi nit ñi dañuy xool ci shakliyaat yi ci li nga xam ne moom mooy li feeñ waaye man xam naa ne xam-xam taarixam ëllëg buñ koy bind kenn mënu koo bind te waxaloo njàngaleem Cheikh Ibra Fall ak daaraam njàng ñi ci génn man xam na am naa ay mbokk shérif ca Mauritanie Cheikh Ibra Fall leen jàngal ci suñuy maam ci côté shérif ñoo xam ne moom moo leen jàngal ca ndar ja beneen affaire woon daaraam jooju dafa amoon kayitu médersa waaw médersa yi tubaab bi daan joxe dañ ko reconnaître ba jox ko waaw ba jox ko moom lañ ko joxoon ak Cheikh Sidiya ñoom ñaar waaw soo maam Cheikh Sidiya ci buti ak moom ci ndar moom rek lañ ko joxoon keneen amu ko woon njàngale moom moo ca la newoon
mbiri sëñ Tuubaa itam kenn boolewu leen maanaam ci leer gi ci lañ téléphone te sëñ di ko wax fa mu ne mu waaxu ba yegg si kenn wonu ko yoon wi ay buumi secret la yoo xam ne ci lañ jaar ba daje ñu xam nag léegi yonent bi daje na ak Babacar sox bi tàkk na la cay am ca te loolu nit ñi war nañ koo xam waaw ñii xeeb Baay Faal yéefar lañ ñi leen di wax lu ñaaw yéefar lañ ndax ku bëgg yàlla ba jeex ci nangootoo nekk kooku beneen affaire la duul ku ko bëgg a def it def ko duul ko bëgg a am ko am ko waaw ñuy fecc ñu jëlu di fas ak yow kóllëre gu bees gannaaw boo xam ne façon na ci loxo sama rakk itam dum façon ci maam yi insha allahu taala man sama bopp danaa waaxu ba ci sëñ ba fekk la fa jaale leen ndax ëppalewuñ leen ci tey ndax lu bu dee lu naqari la bu ñu naqaree di yéen naqari waaw man maay waaxu ba ci yéen ñëw pour jaale leen ko pour wan leen ne ëppalewuñ leen ci dana muñ sax yéen ngeen ëppale ci amaa nag li nga xam ne mooy xamle dëgg-dëgg kuy Cheikh Ibra loolu yéen mënu leen ko ñun ñoo koy def mënu leen ko kenn mënta xamle boppam kenn mënta waree boppam waaye ñun ñi leen jàkkata xam leen insha allahu taala danañ def lu mën ba nit ñi gindeeku waaw ak réer a ngi foofu nag ñi ma laa doog sax waaye moom day bi mu ñëwee moom dafa jël xam-xam bari lépp ni nga ko waxee teg ko ci loxoy sëriñ bi waaw ba tax na sax balaa caa jëmati sax sañotu saa jëm day tàggu saa jëm ba li may firndeel li nga wax ñu bëri umpale nañ ne bind na téere waaw bañ a bind téere bi ñuy wax Jazbul Murid waaw avant loolu sax bind na ci sharia bind na ci njàpp bind na ci julli bind na ci woor bind na ci sëy bind na yu bëree bëri jazbu bi gannaaw boo xamee ne dem na ba jaxasoo sëñ bi ndax bi mu ñëwee sëñ bi daf ko ne li ñuy bind taxumaa jóg ndax ubale naa ko li ñu dul bind moom laay wut ci yow loola la ko toppee loolu tam jar ko day mel ni yonent yàlla Xudar waaw loolu mu yonent yàlla waaw tuallima ni ma ilmu la dënnuyu la ndax koo xam ne mi ngi fii ci nit ñi te xare na Badar te terew ko ne fii kooku boo ko bëggee tekkal nit ñi danga leen di sonal waaw kooku yu'yil fikr loolu day sonal xel attanu ko waaw xel attanu ko ndax olof nee nañ lëg tànk bagaano waaye attanul teg jërë ngeen jëf yoo xam ne du wàcc du jeex wala sax jërëjëfati ndax yéen a ngi liggéeyal diine ji jiit ay liggéeykat yoo xam ne Baay Faal buy tàllal loxoom pour ñu sarax ko la ñu may ko mu lekk amul day ñaq day ñaq lekk ba desal jox ko ku ko soxla waaw te it balaa lekk fekk sëñ bi tonni na ba nga xam ne soxlaatu ci dara mu jël loola barkeeloo ko jox ñeneen ñu barkeeloo waaw am nañu ay xissa góob ñu jàpp nit sàcc ñu ne Baay Faal xamal ne foo Baay Faal waaye du Baay Faal dëgg duñ ko jàpp sàcc duñ ko fekk du ñaan du yàlwaat def nii rek ak bëgg sëñ bi te sëñ bi bëgg ko mooy bëgg yonent bëgg yonent mooy bëgg yàlla foofu rek laa affaire bi sëriñ bi baal ñu àq ñun de nit ñu teeroo tey daf ñoo bett suñu woon xam ni Ahmed Khalifa Niass nii la xamee yoonu Baye Fall ak nii la xamee yoonu Cheikh Ibrahima Fall loolu moom kawe na suñu njort jàng rek ka mu ci yóbbu nag jàng ko rek fu ma dikkee lu ma dégg ma xool bu ma jànguloon bu ma ko jànguloon du ma ko xam bokk nga ci réew mi ñi ko gën a maîtriser waaw bu baax a baax kenn gën lu ko maîtriser bu baax a baax ñu nga kooku sang bu mag la du sax maanaam xam nga pal mënta passé damelteeñ moom Sénégal kenn mënta falu ba am pal bu ëpp damelteeñ di damel ca Mbul di teeñ ca Lambaay
ku kenn mënu ci dara taarix la. kon mën nañu wax ne avec Khalifa Niass moom dund Baye Fall lay dund. waaw day roy Cheikh Ibrahima. waaw ndax dund xol la xam nga yaram yi bu la neexee ay peinture la la ci biir mu am solo da ngay gis taax mu rafet boo duggee ci biir xeeb taax na da ngay taax biti bi ñaaw comme France ak yooyu boo duggee ci biir yëpp moom toppatoowul saayir bi moom baatin bi moom waaye nag jot na pour nit ñi xam dëgg ci jot na pour nit ñi xam dëgg ci waaw maanaam lu ñuy dundal lu ñuy mos la waaw sàngara nag ku ko naan te mandiwoo xamal ne lañ la jox dañ ko tuddee sàngara waaye doonu dëgg la sàngara moom naan mandi rek te yàlla mooy sàngara su jëkk kenn mënu koo naan te doo mandi loolu tax aarif ba ne sa xaw nii wa qaalu laa tuxanni walaw sa xaw jibaala xunayn maa sa xaw nii la xam ne waaw mu ne dañ maa naandal sàngara te ne ma doo mandi mu ne liñ ma sol buñ ko soloon doj montagne yi ñu mandi loolu mooy li yonent bi doon jàngale mooy njàngale mu njëkk ma yonent bi ba julli wàccegul woor wàccegul lam ne woon looloy diine islaam te lam ne woon kii topp Cheikh Ibra ci loolu la mooy lañ ne woon ba julli wàccegul woor wàccegul da taxoon ñii di xare Badar boobu julli néew fi woor néew fi loolu yëpp dara néew fi loolu mooy lu fondement l'islam te mooy li yara topp bu soobee yàlla bu ma jaalesee danañ ko yaatal te danaa génne ay firnde wane incha allah jërëjëf ñun daal ñu ngi fàttali kóllëre gi di ko sosaat bu baax parce que yéen collaboré ak yow ci incha allah ndax am nañ ay xalaat yoo xam ne ñu ngi ko doon taxawee muy ni nga ko waxee nit du nekk naan kaay leen waxtaane sama maam loolu nit du ko wax waaye nag am nañ ko ci jàppale ko mel ni yow incha allah am nañ ay borom xam-xam yoo xam ne li maam Cheikh Rafal def bind ko tubaab yi def ko ay témoins ci moom mu liggéeyoon ak ñoom ñëpp kenn ku si nekk xam nga moom dem na ba président France décoré ko ordre national de Lion ordre national de Lion waaw ordre national de mérite 1918 waaw dëgg la président France xaw ma Sascar loolu xaw waaw gannaaw guerre bi moo ko décoré waaw dëgg la te loolu néew nañu ko am ci dëgg la ko président France décoré ci kilifa diine Sénégal wala Afrique de l'Ouest jàpp naa ne soo xoolee ñu ngi ci am bëriwul xam nga tey bu ma waxoon ne 1918 bu ma waxoon ne jël si sëñ bi ci Cheikh Ibra Fall la ko yàlla jaarale parce que Carpo bu nekkoon député moom lañu wax ne ko bu la Cheikh Ibra Fall joxalul ndigal ndax booba Ndar amul xaadir amul tijaan ñëpp ko déggaloon doo gañe ba mu ñëwee wax Carpo wax ko loolu mu ne ko lenn rek suma kilifa na delsi mu ne ko bu ma gañee dina delsi loolu mii ci këyit dama la koy wan waaw moom moo wax ak Carpo ba mu faloo la dem te xamul ni xamul sax Carpo waaw ca la wax ak ñoom ba yëfi jaar fi mu jaar ba sëñ bi jël si jógee gi waaw ak yeneen ñi nga xam ne da ko daan yónnee muy dem Gabon lu bare bare la loolu man xam nga loolu man waxoo ma ko sa kilifa waxuma ko loolu ay dama ko gëstu xool ci archive yi xool ci téere yi xool ci mbindu naar yi ba looloo daj nag ma dajale ko mu nekk waaw kay ci laa xamee ne ndek Cheikh Ibrahima du seen morom moom xam nga mën nañ ko def avocat Serigne Touba parce que waaye gis nga rapport bi jëlee Serigne Touba Mauritanie ginnaaw bi jigee Gabon ba ñëw sawatul ma waaw la ko fa jëlee rapport boobu gouverneur bu Mauritanie bi signé ak gouverneur bu Ndar maam Cheikh Rafal moo ko yóbbu Mauritanie boobu jëli ko waaw bat di moom nekkaloon indi ci bat di moom nekkaloon mooy sama maam fu mu njëkk gisee yonent borom jaraar yi ak sarsaar waaw sama yaay benn côté bi Cheikh Sidi Sow moom mooy maamam buti limite la sama yaay juddoo waaw buti limite la juddoo man diggante Cheikh Sidi ak bat ñun kay loolu moom côté boobu macha allah liñ ci xam bëri na waaw dañ ci liggéey bu baax incha allah li nga Sénégal moom bés bu ñu xamee dëgg-dëgg Cheikh Ibra lépp baax waaw bés bu ñu ko xamee lépp baax
sëriñ bi dafa am li nga xam te ni sëriñ Cheikh Bintou mi da koy wooteel maamam muy màggalu Lambinaas. muy Guy Massabi. waaw nga xam naa ni histoire Lambinaas am na loo jot a xam. fii la Café de Rome. waaw fii làmb ji moo mbedd mee ko jël. diggante Kër Lamine Gueye ak fi ñuy wax Café de Rome. làmb fa ne woon boobu mbedd mi xëttagul. naas yi fa daan gaare. oto yi naas yi. war ñu tuddee ko Lambinaas. moom nag moom moo ko tekki laat na. fa la amee taalibe yooyu sant kii am na ci ko nekkoon sax directeur de l'hôpital. waaw maanaam. waaw mooy waa kër kii. waaw daal xam naa fàttali. dina ñëw am na kër gu fa nekk këram sax. ci wetu kër la bi koy góob. waaw ci wetu kër awkaay waaw. soo demee am na kër gu fa nekk. waaw foofu moo doon Lambinaas. te la lamb ji nekkoon. guddi alxames ak ñëw. dëgg la léegi nag Gumaalo Seck. waaw Gumaalo kër Gumaalo la ñaa kër Gumaalo Seck. mooy premier taalibe bi fii. léegi nag ñu bëggoon ñaan privilège rek ci ndigalu si Xaadim Njaay bi nga xam te ne mooy jëwriñu Lambinaas. buñ koy organiser waat xam naa. waaw ñetti weer. ñu def la suñu privilège. incha allah maa fay nga leeral àddina. waaw maa fay jëpp def naa maa fay jëpp lépp lu may defee. maa fay jëpp lépp lu ma defee ci kër Maam Cheikh Rafal. def naa invité d'honneur. collaborateur waaw collaborateur. wallaay de loolu wareef la. am na sama benn taalibe daana liggéeyoo mu fay Jóob daana ñëw ci yow. mu fay Jóob waaw ñu yónnee njaal moom it. dëgg la fi jërëjëf xam nga yàlla dafa wax ci alxuraan ne wala taktumu shahaadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu mu ne bu leen nëbb lu jara seede ku def loolu kooku xolam baaxul yàlla soxlu te seereel Cheikh Ibra Fall wareef la boo xam ne yàlla wàcc na ko ci alxuraan waaw te yaakaar naa bu nee ba ci kanam tuuti ñu bëri dinañ ne ñun dëkk xamuñu woon dara waaye Cheikh Ibrahima lu tax Sëñ Tuubaa teg ko fa tegu ko kenn tegu fa benn doomu aadama ci kaw suuf ak nu mën a sant teg na ko sax foo xam ne tegu fa shérif yi waaw ndax xam bu mu ko xam waaw xam ne kii benn kàngam la loolu yëpp insha allah taala dana leer yàlla dana denc leeram ba mu neex waaw mu ne bi xaqallaahu alxaqa bi kalimaat yi walaw këriha al mushrik jërëjëf man la bàyyi amoo jot. jërëjëf ma ndax ñëpp waaw waa ñu ngi di xéewal. waaw jërëjëf waaw jërëjëf. wolof nee nañ jinne bëggee la xaar ku yëg daal yéen bu ngeen fi ñëwee soxlaatuñ keneen soxlaatuñ leneen. waaw.